5 minutes. ba toog chéri. Mani, ñii du waa 5 minutes. 5 minutes yaa ngi bëgg a yàgg. Woote leen. maa ngi woote léegi. Adama woo maa ngi gars yi 5 minutes. Soxna Batoor Youssou Dieng 5 minutes. bu yokk la amul bu yokk la amul dama bëgg a yokk sama data bi bu yokk amee wax na ko. non soxna si bu yokkul lëf amul de koy rek a am mais naa la laajal soxna Ayda ndax day yokk dataam déet après ma wax la ko loo yokk ci sa lëf li data kay nu mel baax na waa baax na. salaamaaleykum. bu yokk la. salaamaaleykum gay lenn da xamal naa leen ko jëmm ji ngeen di gis ci photo yi nii mu ànd ak man jëmm ji nii xamul lu bon du def lu bon du wax lu bon ah boo naree def lu bon sax dala ciy génnee waaw nekk ak moom ay jours yu bari bari waaw dund ak moom lu bari waxtaan ak moom lu bari nit dëgg a ngi nii ku baax a ngi nii ku yiw a ngi nii ku am suturaa ngi nii ku gëm yàllaa ngi nii ku nangoo gëm boppam a ngi nii doxul ci dara lu ñàkk fayda foofu rek laay yem loolu kese du ma ci teg leneen merci beaucoup Adama vous remercier am leen jàmm am leen ndam jaajëfat gis nga ni mu baaxee gis nga sa pooj yi ni mu baaxee ak ni nga rafetee macha allah sa tee baax sa lépp saf man dama laa gis sax dama barde woon dama la gis ma ne non kii du ma ko da yow sa lépp dafa xaw a tuuti dafa xaw a neex boo ko yeneen yi may am daal léegi lan moo tax ngay def lii instant bi yaa ngi nii yaa ngi liggéey yaa ngi yor sa sëb di jaay ay yére ah yaa ngi nekk say affaire bopp ah léegi instant bii nekk sa njaay mi ngay jaay sa affaire yooyu ngay jaay yëpp après lii lépp bëgg laa dal nu muy demee. gars yi Cheikh Anta Ndiaye mooy woote nii bu Wally Seck pour kaawu Youssou Dieng bi xam woo ko mais du ma ko baal de. Cheikh Anta gis naa sa appel waaram daan gi yëpp ak may woo Wally Seck ak ñëpp mais dama ne leen man aw ma temps tey du ma baale waaw. mais nag da nga war a xoole nag parce que nag fi mu ne nii yaa ngi may bëgg a rey man fi ma taxaw nii. non xam naa loolu mais. non maa ngi nii studio laa nekk nii yaa ngi dégg. waaw man non man kay sentir naa loolu mais tey moom Youssou faaw mu ñëw ci live bi tey la dernier moment moo tax. waaw bul def loolu waaye. non tey faaw mu ñëw quoi tey faaw mu def teew tey faaw mu ñëw. ba dama dul bàyyi moom mbalaxal la sax. waaw mbalaxal ma tuuti ma xool bu neexee ma baal ko. waaw yërëm. mbalaxal ma tuuti gaaw amoo temps de. ñaaw kii warut a jël ay vidéo ngeen koy bàyyi xale bu ndaw ah muy am problème mu xaalis bay jël di def ay vidéo waaw. léegi yow dama bëgg nga bàyyi lépp mu sedd quoi. non waaw man damaa bëgg a déglu version moo xam moom li mu def après léegi man ma bàyyi mu sedd dugal bi amul problème bul jaaxle. kattal sa ndey sa lëf lu xeeñ dama war a kattu man nan lay dem dimbali ma raxasal lëf li yow dimbali ma waay dama sol ay dafa soob alalelelelele
man fonk naa ko la koy jëriñ mooy bi muy dund lañ ko jox du ci lekk ki koy jëriñ la koy jëriñ mooy ba muy dund lañ ko jox sëñ bi bul bàyyi li ngay def waay waay salaamaaleykum gars yi waay lëfal day bari waay lëfal day bari waay waay lii mooy lan sa waay bari foofu man ngeen fu ngeen dajeeg si ñu tegal seen ndey yéen a ngi yóbbu xaalisu nit ñi rek Neymar looy duut yow Mbappé lijjanti na la tak tak 1-2 paas la doo lijjanti waat tak tak dox ko foo jëm ci kaa yi fër nga jëm di dóor di rat rek mu la bàyyi bal bi ngay téye ba guddi dee la maa jot yow tamit guddi lay def dernier live wax ci yow mais boo toogaatee ci plateau yi évité la dootuma wax say wax mais naa la wax loo mën a dégg da ngay dof dof lu defoo ngay def ak sat kanam gi ne bàmmeelu nag ñaar ñi wëral ba leen muy Adja ak Biba Adja moom meew la jël di ko sottee ko yow meew ni mu mais yow meew kattul ndeyoo am Sénégal amuñu lu lekk ngay jël meew di ko sottee ko di dugal saytaan meew dañu koy naan Gloria ni mu neexee ak meew ni mu safe Adja bi dafa changé numéro fu ku ko xàmmee ne ko Adama neen du baale ndax tey xolam dafa sedd Biba dëgg sedd day ñoom ñëpp ba guddi moomu looma sàkku looma looma teree dund ba ma yàlla ni dina tàggul mënoo ci man danga mer manuma ci xam mooy la de I'm from Senegal, West Africa. Sunu askan tumal nit sosol ko laanu xam ñun tastanya di nga bàyyi Viviane ak doomam waaw tas duure nga man loo fi fenoon tas waxu fi woon ci waali 1 mois ñuy xaar génnul nga ñëw laal sedd bi ndànk muy Zeyna Ndour ak Viviane ci lay kattee sa ndey tey di nga bàyyi duul Viviane moom danga ko bàyyi ak Zeyna Ndour fen rek ngay def xeesalkat bi yow doon diw yi nekk ci marché bi yëpp jeexal nga leen taas carotte desutul fenn poudre yeeg yëpp yaa ngi mel ne fi mu toll nii taatu golo ba pare naan da ngay tooñ Viviane tey dinaa dëgg sa ndey balaa kaayee commencé maam salaamaaleykum gars yi li ma gën a métti mooy sénégalais yi ñenn ñu saytaan yi naan ko Ndella je suis tout cœur avec toi Ndella kii wan ko sa bopp je suis tout cœur kii dafa lakkare dafa lii man bëgguma kenn nekk ma tout cœur man sama tout cœuru bopp laa Ndella xamul fu mu dugg sax man boo ma tooñee rek damay naan sa régalu ndey
moom ku muy éduqué kuy toog ci télé di wax damaa soxla góor damaa bëgg ku ma kat man ku ma koy sabañ laa bëgg ku may jox koy yu baax laalante kattante rek lay wax ci télé yi lu tax ngeen daa féq man damaa éduqué man koo xam ne sama moroomu yaay la toog naan damaa soxla koy damaa bëgg ku ma kat nan waxante dëgg ndee la boo duggee ci man ne non ndee la bëgguma laa saaga wadde ndax temps yi maa ngi yu bees tàq yoo xamante si nii génnagul bu ma ko dajjee ci paquet day xam ne Adama kenn du dugg ci moom moytul sa bopp man kenn mënul ci man tuunu ndayam ku ma tooñ man daa mi ne sa lëfal nday te boo ñëwee ak say plainte ma jël plainte yi retourné waat ko sa lëfal nday laajal ñu fi jot a jaar boos ngay waxal de l'homme qui n'a rien jamais perdu de sa valeur. salaamaaleykum gars yi tubaab bi ah. moom nee na man rek lay bëgg quoi Adama gars yi ko woon sa waaye koy woon. Ibrahima ko woon quoi. waaw maa ngi nii ñu ngi finance. ok bu wax dara. bu dul dem justice comprendre nga léegi yow rek yaa ko mën a dimbali nga ànd ak moom lu mënti doon parce que seen loxo lay nekkoon ngeen def porte plainte ngeen vérifier affaire yi dañ ko violé wala violé wul ko ay naar la wala du ay naar lii moo xew wala lii xewul loolu yow rek yaa ko mën a lijjanti ak Seydina du keneen. ñun kay bu fekkee ne loolu am na bu fekkee ne affaire de viol la ñun bañuy si ànd ak moom jàppale ko jusqu'au bout parce que ñun loolu la ñuy lutter ay femmes rek lañu. waaw kay très bien moromu femme très bien. moom billahi wallahi wal kitaabi man jógee dama kontaan ba xaw ma sax la laa wax waaw kii man ak moom maanaam daaw 2020 bi ba ñuy dem musée des civilisations ñu yëgandoo ci suuf yëgandoo ascenseur bi noonu lañu toog ba affaire bi jeex waaw si lañu photo mais nit ku baax la quoi nit ku baax la ku timide la te wax dëgg fa yàlla ku neex a jàppale la quoi moo tax ba ma gisee nga def sa intervention bu génn non dama kontaan ba sama benn rongañ bi barki alxuraanul karim dafa toog maanaam ci kontaan bi ma kontaan ak maanaam ni nga défendre booy bi parce que il faut kii ñu jàppale ko quoi waaw lii du yoon maanaam booy yi dañu leen jël bëgg leen jaay bëgg leen def ay jaga quoi yaa ngi dégg lu mu wax ba mu bañee après si la waroon def Maroc la lendemain xaw ma après si la ñu fombé Maroc bi quoi parce que le fait que mu bañoon wax ak ñële wax ak kii ça veut dire que ñoom dañu leen recruter mais au fond ci biir dañu leen di jël di leen yóbbu ay tournée pour tournée yi ñu mun di leen jaay ay borom xaalis ñuy tëdd ak ñoom quoi ñuy am xaalis donc loolu c'est pas normal quoi kon Adamo billahi wallahi wal kitaab bi na la ak Sénégal yëpp ñaanal man de man wax dëgg fa yàlla man kontaan naa trop ba ma. salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum maa ñëwaat Amina Badiane yow tamit communication zéro lan mooy ku du am bël yow la neex kàddu googu il ma dérange de loolu bëgguma ko da ngay xam ni ni communiquer ok parents yi yéen a koy def di bàyyi gars yi ñuy def ay Miss Sénégal yoo xam ne pour bës kese la doo fa gañ a jottu ndayam ngeen di bàyyi seen doom yi xoolal man xam naa ay patron yu nekk Sénégal bu ma leen tuddoon yu jiite ay Miss boo bëggee doon final dem ca kaw ñu bëri na leen di kat faaw ñu kat la nga mën a gañe ñu bëri kat na leen pour ñu yëg mën a jël couronne bi nekk première sa waay Miss Sénégal moom caga la rek moom kat a ànd gel bi tamit erreur bi mu def mooy ban ko kattee la waroon a génne ne kat nan ko ëpp na pour ko joxee mu naan xanaa xam nañ ko jox mu naan mais viol boo xam ne nii katt gu yàgg la nga bàyyi ba tey nga ñëw di régler katt gi loolu mooy problème bi pour gérer kaawu katt bi day difficile parce que ba nga ko waree wax mooy yàgg waaw nday asu sàll bi ngi di yow Amina Badiane da nga koo seetaan Yacine Thiam teloo ko yow kuy mar saytaan rek nga xam loolu c'est good. jàngal waa li benn surprise fii ci Zoom bi surprise. wala kay xool dara. waaw. wala kay xool dara bi. waaw kay xool dara wala kay. waa kii la Adamo. yaa ko laajte ni. waa kii la Adamo. waa doom yaay. waa doom yaay ci loo nekk. waa doom yaay ci loo nekk. waa dèjà dégg